tey nag ñu indil leen bi mu am solo ci ñi nga xam ni dañoo nekk seen jëkkër bëgg kenn du ci dugg bëgg seen diggante ak seen jëkkër di neex rek nit du ci dugg te diggante du am benn problème ba noppi doon diggante bu neex ñëpp ba kenn du ci wax lu ñaaw moo xam njëkk yi la moo xam gore yi la moo xam jarbaati la moo xam képp koo xam ne bokk ak naag jëkkëram fa mu nekk moo xam sax wujj bi la kenn du ci jëf lu ñaaw kenn mënu ci jëf lu ñaaw kenn mënu leen a séparer kenn mënu leen a déddale mu doon nag loo xam ni tubaab danaan prévenir mieux que guérir waaw mooy balaa dara fagaroo gën faju waaw kii nag mooy fagaru boo nekkee si bànneex xamal ni naqari ñi ñëw kii nag képp koo xam ne bëgg nga boo nekkee sa partenaire ngeen doon ay complice diggante bi neex na mu daaxee woon ci sëy bi kii nag waxuma koo xam ni dangaa dem ba am sa problème man kooku taxut may wax ki mu tax a wax mooy ki nga xam ne bëggut problème gis ko ndax mbir mi ni mu amee doole am solo ki nga xam ne bëggut seen problème kon waxuñ sax ki nga xam ni ci problème la nekk tey nag ñu indi leen mbir mu am solo am njariñ lool kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. ko defee ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen siyaar di jox kenn ku nekk wàcc waayam di leen wax bég nañ ci yéen ndeysaan yal na yàlla def xéewal defal leen mucc gi ànd ak mos def gépp yiw gëm fi wàccee rek ñu bokk ko defal leen jàmm ak tawfiix ak xéewalu biir ak xéewalu biti defal leen jàmmi biir ak jàmmi biti ndax yéen loolu la ngeen mérité jàmm rek waaw ñu abonné xam-xam li ñu mérité mooy jàmm rek képp ko fi abonné yàlla na la yàlla defal sutura gu la yéem defal la alal gu la yéem bu nekkoon ren yaa ngi ci million yàlla def balaa déwén nga am milliard moom mi nga xam ne la dara tëwut ñi nga xam ne dañoo abonné ci seen bi yàlla na leen ko yàlla defal di wax nag ñi nga xam ne dañoo bees ci seen bi mën ngeen a abonné ngir vidéo yi ngeen mën si di jot mën ngeen ni partager ñi nga xam ne yàgg nañ fi di leen partager bëgg naa ci ñiy partager lool di leen wax foo leen toll nee leen amin benn nit wala ñaari nit ba nga koy partager jarul xeeb na génn rek vidéo yi na ci ñëpp jot mën a jël njariñ ñi jariñu ndaxte yéen a nekk ci ginnaaw xam-xam maa ngi leen di ñaanal nag fu ma toll bés bu yàlla sàkk maa ngi leen di ñaanal di leen ñaanal yàlla gën leen a defal sutura si barke Allahu samadu tey nag dafa doon mbir moo xam ne tey day doon vidéo bu gàtt waaye nag li ñu si taxaw ñëw moo di kër yi dafa bëri problème bëri coow bëri naqar rek yi métit bëri def bëri màppandoo ak àndandoo bëri yàqu-yàq bëri noon bëri daal caay-caay seytaane ndaxte am na yoo xam ni munuñ koo wax wallaahi te dafa bëri ci kër yi jigéen ñi bëgg nañ sëy góor ñi bëgg nañ seen jabar waaye lan mooy entourage bi mooy ñi leen wër day fekk dañuy am jot jëkkër ak jabar amuñ joti coow waaw ñi leen wër nag ñooy dugal loo xam ni bokk ca ñoo ko ciy dugal mu nekkee da nga am sa jabar nga seetlu ni neexul sa waajur wala neexul say rakk wala neexul say mag kii boo ko jëfandikoo dana leen neex ñoom ñëpp te kenn du ci mën dara boo amee sa soxna nga seetlu ni moom seen diggante neexul ay waajuram neexul ay magam neexul ay rakkam kii boo ko jëfee dana neex ñooñu ñëpp boo amee sa jëkkër nga seetlu ni diggante bi neexul ay magam neexul ay rakkam neexul ña nga xam ne moom la bokk kër lii boo ko jëfandikoo dana leen neex waaw ñi nga xam ne nag dañoo am seen jëkkër seetlu ni diggante bi neexul seen waa kër jëkkër wala moom waa këram moom ko jigéen ki neexu leen incha allah dana leen neex ndax léeg-léeg jigéen day bëgg si yaayam matt fi mu matt wala bàyyam matt fi mu matt ne doo seeg kii ndaxte te bu xëccoo ñoom rek ñu jaayanteeg moom lenn la xam daf koo jëriñ waxuma nag ñi nga xam ni far lañ ko bëgg a def far moom amul njëriñ waaw far moom amul njëriñ góor day am fulla te gaaw waaw dangay am fulla te gaaw dangay wax waaw ñu ne la waaw nga takk buñ nee la déet nga wuti keneen jigéen ñi bëri nañ góor ñi bëri nañ waaw man nag ñi fi ñëw wala ñu may woo naan ma sama copain xaw ma copine xaw ma foo leen koppante waaw ñi nga xam ne dañ may woo di ma wax loolu jarul di ma woo sax bu nekkee takku la waaw jarul di jël sax sa portable di ci sonn moom dama woo amul benn njariñ waaw
waaw ñi nga xam ne nag ci sëy bi lañ nekk ba noppi seetlu ne waa ji da nga gis si moom changement yu ndaw te bëggatuñ loolu am jëfandikoo leen kii ki nga xam ne nag dafa nekk ci sëy bi gis mu neex lool ba danaan la gëwuma sëriñ jëfandikool kii moo gën a wóor li may wax waa ji ma ne ko mu ne ma dëmm am na wala amut ma ne ko am naa amut du wax dëmm am naa amut du wax xam nga lan day lor kon moytul loolu la rek waaye am naa amut kooku bul ko werante bul ci wax yow daal nee nañ day lor moytul waaw ndax buñ nee la fee paxa fa nekk wala gayndee fa tëdd waaw bu yeboo li mag ñi waxoon gone buñ la ko waxee nee leen yéen a mën a fen te jubal fa waaw te teggi waaw te bul fa jubal waaw parce que prévenir moo gën téeli ndax boo ko moytoo yàqalu la dara ego lañ war a bàyyi li nga xam ne mooy rëy moo ñu sonal tubaab naan ko ego waaw loolu moo ñu sonal waaw rëy baaxul li nga xam ni moom ngay jëfandikoo am na ñoo xam ne dañ naan la gëwuma sëriñ loolu du ndam gëwuma sëriñ du ndam waaw mooy gëwuma ñaan rek yow tey ni nga mënee ñaanal sa bopp keneen mënul loolu ci moom waaw ki nga xam ne nag mën na ñaanal boppam ñaanam doyatu ko mu ne dafa bëgg ñu dollil ko gis nga sotti si ak def si la waaw te cere ju neex moo jara dóor daate waaw waaye nag naan gëwuma sëriñ kooku du ndam li ëpp solo mooy gëmoo sëriñ gëmoo yàq nit ngay wax waaye sëriñ moom boo ko génnee ko si sa bopp ndax nit ku nekk sëriñu boppam la waaw ku nekk mooy ñaanal boppam bu judd ñaanal njabootam nee nañ waajur sax sëriñu njaboot la kon misaal nañ la fa kenn ku nekk sëb sëriñu bopp tey nag li leen indi doon mbir mu am njëriñ am solo boo leen gisee wax ji rek cofeel ga ma am ci yéen moo waral may sensibiliser waaw moo waral may sensibiliser di leen nag wax ni noonu la saa su ne ngeen abonné like vidéo bi partager ko nit ñi jot ndax mën a jariñ waaye abonné leen nag lenn mën na leen ñàkk raw xam naa waa ji sant Jaañ kontaan na mburu la bëgg mburu la bëgg moom ko gisee laa dama bëgg ci vidéo bi gaaw tey du mburu fi am ndeysaan waaye mburu mi du lu ñuy jëfandikoo waaw yaboo nga delloowaat sa kudd ak sa potu chocolat mburu mi doo ko jëfandikoo waaw yow waa ji sant Meng leen seen pot beurre yi gii ni mel di leen baalu àq nag ci koor gi waaw ndax damaa gaaw a fàtte waaw di leen baalu àq man jéggal naa leen yéen ñëpp jéggal naa ñëpp waaw ci bàcc salalaam tey li ñu leen indil moo di mburu ngay wut ak lem nga bind araf yi nga fi gis muy sàdd miim daal mu doon samadu moom ngay bind waaye samadu gi nii nga koy bindee amul leneen lu ci kii mag ñi nii lañ koy bindee te nii laa ko jëlee nii laa leen koy yéetee amul lenn loo xam ne yow nag yaa xam loo koy tëjee yaa xam allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad yaa xam daal loo ko mën a tëjee waaye ak nit ku nekk ndax am na ñoo xam ne la ñuy wérdee moom lañ war di tëjee tey salaatul fatiha ba ngay wérdee mën nga ko tëjee salaatu ala nabi ba ngay wérdee mën nga ko tëjee lépp looy wérdee dem ba mu sax ci yow mën nga ko tëjee waaye mag ñi nag dañ ci amoon buñ ci soppoon waaw moo waral nag tëji yam foofu waaye tey boo bindee samadu yow mi nga xam ni yaa koy liggéey moo xam jigéen nga moo xam góor la parce que lii ñëpp a ko mën sàdd la sàdd gi dañ koo ibbi ak miim ak daal tey bu nekkee góor gi la moo koy liggéey tey exemple Mouhamed la tudd Mouhamed tey Mouhamed day bind turam si kaw waaw su nekkee faatu mu def faa def taa mu def faatu moom Mouhamed dafa bëgg moom ak faatu seen diggante du am problème doo ci def anta doo ci def ina doo ko ci def anta doo ci def bintu doo ko ci def waaw moom da ngay def sa tur nga def turam amul leneen loo ciy yokk waaw doo ca bind sax la nga xam ne moom nga bëgg diggante bi mel da ngay bind sa tur ci kaw bind turam ci suuf sa turu jabar ci suuf waaw bu nekkee jigéen ji la mu bind turam ci kaw bind turu jëkkëram ci suuf bu nekkoon faatu la fii lay bind faatu fii mu bind ci Muhammad xam nga mbir yi damay bëgg muy leer waaw damay bëgg muy leer nañ moo tax ma naan vidéo bi balaa ngaa avance seetaan ko premièrement li nga comprendre ngay dagg di avance di ko mën a comprendre bu ko defee dooma woo te mën nga maa woo ma jafee jot nga gisee ko nenn fekk wallaay bu ma sañoon kenn ku nekk maa ñëw sa kër di la ko joxal sama bopp waaye lii daf fekk loo xam ne dafa mënul ñàkk dañ ko partagé ñëpp jot
waa ji may waaj a xas nag ci commentaire yi maa ngi koy wax lancer benn message man ay yàq taxumaa jug defar moo ma tax a jug te lii doonul nopp moo tax génneew ma nopp waaw lii ngir diggante bi kenn du ko yàqal moo gën ngay jël diggante bi di nopp ko jigéen ki di nopp ko góor ñoom ñoo tax lu bëri danga koy nar a génnee ci scène bi doo ko génnee fii laa fi génnee lu ndaw rek nit ñi Sénégal dafa parce que uude moom la nga indi noonu la koy ëwalee boo ko indilee bopp golo bi noonu la koy boo ko indilee tànk mbaam mu ëwal la ko noonu boo ko indilee arfaan mu ëwal la ko noonu mais liggéeyam la waaw ki nga xam ne nag dafa jël xam-xam jëfandikoo ko nu ñaaw kooku problème am la waaw kooku dañ koy bàyyi suñu borom moo war a man nag ma ne baax na bu nekkee loolu rek la ñuy gisee nga noppal sa bopp mooy gën waaw yéen nii ndax daf ko jël waaw bu ko defee boo ko bindee ba noppi gis ngeen fii tëjuma ko woon fii tëjuma ko woon ndax te sàdd day tëj sàdd dañ koy tëj waaw léegi bu ko defee ngay door a tëj boo dugalee tur yi boo dugalee faatu kii Muhammad nga def faatu ba noppi nga door di tëj wala nga def faatu def Muhammad yow bu nekkee ku jigéen la sa tur lay jiitu ca kaw bu nekkee góor nga sa tur mooy nekk ci suuf waaye lii boo koy liggéey bu la nit teg bët bàyyi leen di bind loo xam ne day boole ay nit wala loo xam ne danga ko war a suul ba noppi nit ñi naan la fàng nga koy bind kenn du warulaa teg bët dugal sa nit nga bind ko baat yi daa yomb waay waaw boo ko bindee ba noppi nga daal di tëj boo tëjee nga dagg mburu mi waaw xam naa waa ji sant Jaañ kontaan mburu rek la bëgg dagg mburu mi boo daggee mburu mi waaw nga daal di koy jël moonte nag mburu maa ngi bees tàq xam naa ni kontaan na yàlla bu mu ko seetaan suba naan sama koor gi man lu ma ci dara naan yaa tax ma xalaat ndogu ba mu ëpp nga daal di koy def ci biir mburu mi ci bopp mburu mi waaw waxuma la nga jël mburu moo xam ne amul bopp mburu mi laa lay wax waaw moom dana comprendre waaw ki sant Jaañ moom tey xaw ma lenn lu mu lay laaj waaye lii moom bokk ci wala nga sant Meng doo ci laajte moom lenn ndax lépp lay comprendre mburu moom am na ci dana ibbi nopp yi waaw bu ko defee nga jël lem bi daal di koy ci def waaw boo ko ci defee ba noppi nga daal di jël nag kii léegi dañ leen wax nag fa nga koy def amul bés boo ko liggéey baax na nga daal di dem waaye nag bu ci yow lay dépendre rek bés bi nga am jot rek nga mën koo def nga daal di koy jël ubaat fa nga ko defoon nga jël nga xool fi nga xam ne day tooy saa su ne bés bu ne nga gas fa boo agsee fii tooy moo xam jàpp a koy tooyal waaye bu doonoon ndoxu jàpp dàqati waaw foofoo gën a barkeel nga daal di fay wàqi boo fa wàqee nga daal di jël kii nga suul ko nga def suuf si dangay gas ba mu xóot nga suul ko bés bu seeyee si suuf si bu mburu mi demee ba moom ak këyit bi seey si suuf si dëggante boobu abadan daay man nit mënatu ci du amul nit ku ci mën xottu weñ waaw xottu weñ nit mënatu ko fi waaw ak ku mën di doon nag ak lu mu bokk ak waa ji yëpp mënatu ci dara ak lu mu bokk ak ndaw si mënatu ci dara waaw mooy bu demee ba mburu mi seey ci suuf si ba doon suuf waaw xam ne bu defee ci suuf si weer rek dana seey ba jeex tàkk waaw danga koy suul nag fii tooy waaw weer bi moom nay fekk chaque jour foofu di tooy pot de fleur baax na foofu nay tooy rek damaa joxoon misaal bu yomb moo tax ma ne la fu ñuy jàppee waaye fi ñuy jàppee du ci farata waaye moom dama ne la nay tooy rek na la leer ni chaque jour fii dina tooy waaw nga def ko fa waaye tooy bi ci gën nag bul dem foo xam ne foo sa koy tooyee wala ndoxum douche nga def ko fa loolu rafetul xoon kenn du ko def fu am sobe waaw tey vidéo bi loolu la woon di leen nuyuwaat di leen siyaar di leen wax ngeen abonné like vidéo bi partager question yi laaj seen question ci commentaire ki laajoon nag question maa ngi ko ci sant di ko ci jaajëfal noonu la ndax léeg-léeg da nga laajaalee say morom di la wax ne question yi danañ ñëw ci question benn bu nekk waaw boo leen yàkkamtee man yàkkamtiwu ma damay jël benn bu nekk def ci vidéo waaw ndax moom question yi moo may tegaat ci yoon ma xam li ngeen bëgg ma def si vidéo même bu nekkee yenn ci question yi sax da ngeen ma ci laaj ma dem ba naan damay génnee vidéo ba def ko ba noppi waaye calculer ne lii boo ko génnee tey li nga siy gis rek mooy lu négatif rek la nit ñi di gisee te fekk du loolu dañuy fii jàngalekaay la waaw fii jàngalekaay la di lay wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo kon ba beneen yoon incha allah mucc ak mos jërëjëf